asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim bi fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy teete rek watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu defal yërmande lu bàyyi ko fi yow yàlla na nga nu jàpp ndalal ak njub ci sunuy mbir rabbana aatina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. xadiisu bis bi jëleef na ci abi hurayra yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet wépp àjjana lañu jëm ba mu des ku bañ. ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi ana kan moo bañ mu ne ku ma topp dugg àjjana ku ma moy kookaay ki bañ. xaddis bi buxaari moo ko nettali. an abi hurayra radiallahu anhu an annabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal kullu ummati yadxuluna aljannata illa man aba qaalu ya rasulallahi wa man yaba qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani faqad aba rawahu buxaari. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróom benn waxtu wu tegal fukki simili ak ñett tisbaar benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn timis juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar gée juróom ñetti waxtu wu tegal ñetti simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin